صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar waaye nag di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di jiital ci nuyoo bi nag ñi nga xamante ni mooy sunuy kilifa diine di jiital ki nga xamante ni mooy sunu bunt ci diine ji waaye sunu bunt ci tarixa bi ñu nekk di Serigne Babacar Sy Mansour noonu la ñuy demee rek ba Touba nuyu kilifa diine yi fa nekk dem Kaolack nuyu kilifa diine yi waaye noonu la ñuy demee Yoff Laayeen nuyu kilifa diine yi fa nekk ak mboolem kilifa diine rek ak kilifa aada ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar tey nag ñu dellu si waat fii suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi yàlla dogal nag tey ñu si dalal macha allah ay tàggkatu yonent yu mag jóge fii ci Yoff Laayeen macha allah nekk waa kër Seydina Limaamu Laay almahdiyu macha allah tey yàlla dogal ñu ñëw fii ci émission bu mag bii di émission diwaan bi fii si Jama TV mbokki téléspectateur u Jama TV yépp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu borom kër gi nag xaaji wuri di ko ñaanal yàlla sàmm ko aar ko làq ko fa yàq yeggul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah ñoo leen ko waxoon heure bi jot na macha allah ñu ànd kooku ñëpp ak mboolem ku ñuy teewlu sur Facebook Instagram TikTok YouTube macha allah ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax ne rek macha allah tàmbale nañ suñu émission bu mag bii di émission diwaan bi kon bu ko defee rek dañuy jox suñu invité yi ñu gën ci xam ki nga xamante ni mooy macha allah ki nga xamante ni mooy ilimaan macha allah xaaj ilimaan ndeysaan macha allah kon bu ko defee rek ñu jox xaaj ilimaan mu nuyoo macha allah nuyu mboolem bi koy seetaan rek waaye nag nunu waa Jama TV rawatina nag waa émission diwaan bi ilimaan ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. ñu ngi lay fay sang bi di wax bismillahi rahmaani rahim auzu billahi min asheytaani rajim xal ci kaw laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli gannaaw ba ñu sante yàlla dëgg la di julli ci yonentam bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ndeysaan di ñaan yàlla yokki leeram tas ñu ci barkeem di ñaanal xalifaam dëgg la Seydi Mouhamadou Makhtar ibn Seydina Mandione dëgg la ko ñaanal yàlla na yen bi woyof si kawam allahumma amin di ñaanal suñu buntu si Seydina Limaamu di Sërif Ibrahima Seyni Sarr di ko ñaanal moom itam yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér dëgg la ndax buñ toogee fii dëgg la ba mën a way ba mën a wax grâce à moom la di ko ñaanal bu baax ak lu beyti Seydina Limaamu gi yëpp dëgg la bàyyi ñu kenn góor jigéen max ak ndaw dëgg la di ñaanal ñëpp dëgg la di wax télé bi ñoom tamit di lañ ñaanal Jama TV Jama TV di leen ñaanal bu baax a baax dëgg la yàlla yëkki leen ba ngeen kawe allahumma incha amin allah rabbi allahumma yow amin jërëjëf macha allah jërëjëf macha allah ilimaan kàddu yu rafet na nuyoo bi am solo yow it ñu ngi lay delloo fay nuyoo bu baax di la ñaanal jàmm di wax rek bépp allahuma boo fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci télé bi waaye sotti ko ci dëkk bi Sénégal gi ñu nekk yàlla na fi yàlla saxal jàmm yàlla def fi jàmm élection yi ñu jub yàlla na ci yàlla wis ndox mu sedd guy ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek ñu bàyyi la nga présenté ñi nga àndal dafa mel ni yaa ngi ànd ak ñi naan xaajiraan maa ngi ànd ak sama sëriñ ndeysaan defe naa ne sama sëriñ la ñu wallaay koy gisee ndeysaan nii wallaay dafa woyof dong dëgg la ndeysaan ndax Baye Seydi Thiaw moo Dëgg la. meññe papam dëgg la muy Chérif Mame Mbaye Laye ndeysaan Baye Seydi Thiaw Seydina Mandione ko jur Dëgg la. Seydina Mandione Seydina Limaamu ndeysaan pare que Iso est-ce que moom soxna Mami Sarr mooy yaayam dëgg la bintu Baye Mbaye Sarr ndeysaan bintu Seydina Mandione bintu Seydina Limaamu Ndeysaan. ay sët direct lañ wallaay ndeysaan kon nag tey suñuy sëriñ ñoo fi ñëw seet si ñu macha allah ñu ngi leen di jox suñu wàccuwaay bu baax a baax a baax
di leen ñaanal jàmm di wax ni nag yàlla na yàlla gën a yokku fan wi yàlla na yàlla gën a wéral baat yi yàlla na yàlla gën a leeral xam-xam li ngeen di def muy tagg yonent bi yàlla boo leen ci gis seen bopp yàlla ngeen ci raw seen maas te mu ànd ko ki yar ak teggin sutura ak teraanga macha allah ñun rëccuwuñu luñ leen indee fii si télévision bu mag bii di Jama TV parce que daanaka macha allah suñu xel daal dafay dal buñ gisee ay ndaw dëgmal tagg yonent bi ak tagg yonent bi yi mu làmbool ak yi mu jànkonteel suñu gisee nag ay ndaw yu mel nii dëgmal tagg yonent bi mënuñu lu dul ñu encouragé suñu bopp di leen ñaanal tamit di ñaanal suñu bopp macha allah kon bu ko defee rek mbokk yi téléspectateur Jama TV yëpp ñu ngi leen di teewlu di leen déglu macha allah ak li ngeen ñu andil ñu bàyyi xel tamit di leen ziar bu baax a baax ci barki démb appel bi nga xam ni woote bi seen naa limaamu appel bi ndeysaan julliti yàlla yëpp daje fa mu nekk lu rafet chaque année rek bu ñëw rek dàkk moromam di ñaan yàlla rek yan wi yàlla na ko yof te bu ñu leen koy rek yàlla na ko yàlla téel boppam parce que ñun waa kër Seydina Limaamu dañoo am cofeel ci ñoom parce que li ñu gis ci ñoom leer yaru tey teggin sutura loolu rek lañ gis ci ñoom moo tax nag buñ amee tey ay gan yi tedd yu mel ni yéen rawatina nekk nag ay deret ñun suñu xol dafay sedd macha allah di leen sant bu baax di leen gërëm di wax ni rek bépp allahuma boo leen fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw yàlla bu ko defee yiw yàlla na ko yàlla barkeel macha allah fii seen kër la kër gi seen kër la télé bi seen télé la macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi asi limaan mu bëggeel mbooleem ki koy teewlu rek macha allah mu indil ñu daal la nga xamante ne rek mooy mag ñi liñ fi def macha allah tey suñuy papa doon ko def tey suñuy mag doon ko def tey xale yi tey jël relève bi di ko def macha allah yàlla na leen yàlla sàmmal boppam kon bu ko defee rek mbokki téléspectateur Jama TV yëpp ñu ngi lay déglu bismillah la ilaha illallah limaamu yaay rasulullah mahdiyulaay almuntazar yonnen ba jamala la ilaha illallah imaamu yaay rasulullah mahdiyulaay almuntazar yonnen ba jamala baylay samawlaay dëggal na jiin ardulilaay seede na ma waay jom lu peer te ngeen walaay xaakum limaamul mahdiyo waxlu soo daanoo ku am leneen jëlal te baay yi noog limaamul mahdiyo ndax laaxu bindul ku mel ni njiin yonnen baa nga jàmm seen loxo yi ca kaw la ilaha illallah limaamu yaay ana loxo yi ca kaw la ilaha illallah limaamu yaay rasulullah mahdiyulaay almuntazar yonnen baa nga jàmmalaay la ilaha illallah limaamu yaay rasulullah mahdiyulaay
almuntazar yonnen ba ana loxo yi ca kaw ku am leneen jëlal te bàyyi noog limaam ana loxo yi ca kaw ku am leneen waay jëlal te bàyyi noog limaamul mahdi ndax laahu bindul ku mel ni bàyyi lay yonnen ba nga jàmmalaay la ilaha illallah waay imaamu yaay rasulullah hadiyullah almuntazar yonnen ba ana loxo yi ca kaw samaawulaay dëggal na njiin ardulilaay ana loxo yi ca kaw samaawulaay dëggal na njiin ardulilaay seedina ma waay jëm lu beer te ngeen walaay hakum limaamul mahdi la ilaha illallah limaamu yaay rasulullah madiyullah almuntazar yonnen ba nga jàmm ziyaratuna fi kulli yawmin wa laylatin واقبل ولا تخريب رجانا مؤملا سيدنا الإمام لاي زيارنا لباي لا يو ميدوي لو سبورونو زيارنا نياندك يو ديجيك يو تي أمورما ziyaar sa xol dootu wow day tooy girek marwa cey baano ku yaakaar si yow du sooy ba delloo merum awma man day xawma waa dunya lu ñuy bañ sa woote baax ndax bàyyi laay la muy digle ka wax Baay Laay neena xlu soo daan yéen waa àddina lam taj aloo nii nabiyan defu leen ma may yonenta wa ma jaaltu nafsi nabiyan toogu ma ba mu neex ma ma def sama bopp yonenta ana laa naka yàlla rabbi wa rabbukum xajalani nabiyan moo ma def mooy Muhammadu rasulullahi ziyaar sa xol du wow day tooy ngir marwa cey baawaan yaakaar si yow du sooy ba delloo merum bawma nde xawma waa dunya lu ñuy bañ sa woote ba ni Baay Laay la muy digle ka wax moo di jàll ba Seydina Limaamu Laay jar naa way boo koy xool ci jàmm ni doo ko gis ndax way zar naa ma dey naa waxal boo la mi bokkul ak man xat moo yaraa kama yaraa tana mooy wal xalbu laa yonam bu ziyaar sa xol dootu wow day tooy ngeeg maar wàccey baax ku yaakaar ci yow du sooy ba delloo merum aw ma yàlla taat na ca biir yónneen ya def la fa ñi wallaay mi gën si Seydina Limaamu Laay yaa naawe woon Makka yenu leer yaak sunuy ruux ak ngay cëppeelu ngor biir way dee turi duwaan gëm nu gëm ku bañ du tàggoo ba diwaan
ay waay rajaana bu seeni saar nee na sopp naa la yaay sama xol xol bi lekk neen du ko moom gisul kenn noo bul mi ndeef jël ko maam Limaamu Taha maam Baay Laay sama lekk gaa ngi jëlal jënd naa ko soppala yow kii wallaay dootuma dal suure naa Limaamu Taha sama naan gi yaay ki ko moom tax na rafle daw da duma sama sol gi yaay ki ko moom tax na rafle daw da duma yaa ma muur li baal ya ngi yor tasarani Limaamu Taha ziyaaratuna fi kulli yawmin wa laylatin faqbal wala taxiri rajana muhammala. macha allah aji iliman mboolem ku lay seetaan rek mi ngi kontaan macha allahu rabbi gaa yaa ngi réagir macha allahu rabbi ci am daaxi am solo yii nii nga xamante ni yëkkati nga ko jëmee ko ci sang bu tedd bi Seydina Limaamu macha almahdiyu sëñ bi ñun de wax dëgg fa neex yàlla xamuñu ko waaye ñun dafa am lu ñu gis ci moom ci leer ci jikko ci tab nekk ka nga xamante ni macha allah léppam rek yonent bi la daanaka moom ak yonent bi samedi ak dimanche jour doxul seen diggante tey ngeen di jóg di tagg yonent bi waaye nag bokk ci kër Seydina Limaamu kër googu nga xam ni Sénégal gépp ñëpp a ci bëgg a bokk fa rek mucc la tey nag yéen ngeen nekk ay ndaw tey ñëw di tagg yonent bi ak tagg yonent bi yi mu làmbool ak tagg yonent bi yi mu àndal yépp nga nekk ndaw di ko def tey balaa ñuy ñëw ci loolu bëggoon nañ koy xam kan mooy Seydina Limaamu daanaka xam ko nag du yomb parce que xam ko mënuñu ko waxtaanee ci benn émission xam ko mënuñu ko waxtaanee ci benn fan xam Seydina Limaamu mënuñu ko waxtaanee ci benn weer Seydina Limaamu asamaan na kenn du nu sa morom puusal ma xool foo xool rek di nga ko gis tey nag yéen ngeen nekk ay ndaw di ko tagg di tagg yonent bi te tagg ko mooy texe fii texe fee parce que damay dégg ci kilifa yi walla ci mag ñi di wax ni nit ki nga bokkal jamono walla ki nga xamante ni da nga koy sopp ci jamono sopp ko ci jamono ëllëg boo dekkee moom lañ lay wan nga soppaat ko fële daanaka da nga koy sopp fii boo demee fële nga soppaat ko yàlla nañ ci bokk ñiy dem fële di sopp Seydina Limaamu yàlla buñ ci yàlla génnee imaam tey nga nekk ndaw di tagg yonent bi te yonent bi pour nga tagg ko foog nga xam ko mag ñu baax ñi tamit pour nga tagg leen foog nga xam leen parce que munoo ñëw rek nga ni damay tari te jàngoo balaa ngay tari day fekk nga jàng soo jàngee nga mokkal doo ko tari yaa ngi dégg yéen nag ngeen nekk ay ndaw ngeen waroon defi leneen tey defoo leen ko ngeen jël seen lépp dëgmal diine dëgmal tarixa bi ngeen bokk macha allah muy ay nit ñu baax man barki de moo njaay dama toog sama télé di seetaan appel bi ak gis maanaam kilifa yi toogaay bi ñu toog ak yar gi ñu àndal ak dal gi ñu àndal ak tey gi ak set ak service bi ñu àndal ma ni fii de bu fi yàlla nekkul bu fi yonent bi nekkul man xaw ma fan la yàlla nekk fan la yonent bi nekk parce que bërëbu yaakaaru la bërëbu tamit rootuwaay la bërëbu ñaanukaay la bërëbu defarukaay la man dama fay dem tey rek maa ngi wax ak sama benn soppe bu baax di aytalaay maa ngi wax ak moom naan ko bëgg naa nga ñëw nga yóbbu ma xuntuma tey rek maa ngi ko koy wax wallaahi la azim parce que dama fa romb boobu maa ngi dem benn gàmm bu amoon foofu benn gàmm bi nga xam ni sama sëriñ moo ko doon def foofu ci Yoff waaye bi ma fa rombee ba ma gisee foofu ki ma àndal maa ngi naan ko fii de ñaanukaay la walla fii kat yaakaaruwaay la mu ni moom si boppam ki ma àndal ne ma fii mooy fii mooy fii mais boo rombee rek
da ngay yëg yàlla foofu boo rombee da ngay yëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu kon nag bu ñu gisee ay ndaw yu nekk ci foofu di jéem a roy seen mag ñi fu ñu teg seen tànk man damay kontaan lool parce que dama koy wax ku fi ñëw rek wax naa la ko man sama fii du ma fi dalal n'importe qui ku ma fi dalal rek am nga cër ci affaire yi moo tax nag su ma leen gisee sama xol dafay sedd masha allah amuñu seen fay yàlla mi am seen fay yàlla na leen yàlla fay tey kan mooy Seydina Limaamu waaw defe naa ni Seydina Limaamu ay mbiram géej la dëgg la defe naa ni ñun ay ndaw lañ ci diine ji defe naa ni ñun ndaw ñi rek am na nu mu defax ñun dëgg la loolu rek doy na si wax ndax tey boo xoolee nin toogee nii dëgg la di nga xam ne yarab laayan dëgg lañ yor wallaay ndeysaan ndax Seydina Limaamu moo nàmpatal ay ndawam si buñ juddoo del jàkkaarloo caméra bi buñ juddoo fekkee góor la dëgg la dafa digle ñu xarfal ko fekkee jigéen la dafa digle ñu may ko mayu ndes mayu des mooy lan mayu ndes maanaam dañ koy may bu mu nekkee ndaw léegi su màggee pour bañ rek xale yi juwoox beneen yoon bu mu leen tere waaw maanaam baal pour mu jaar yoon bi nga xamante ni moom la leen tracel waaw te yoon bi mooy yoonu siraatal mais mustaqim may bi du par force du par force quoi waaw léegi nag léegi Seydina Limaamu noonu la nàmpatale ay ndawam ba tey boo demoon jàkkam di nga fa fekk xale di nga fa fekk góor di nga fa fekk jigéen dëgg la ndax moom defe naa bi mu ko fi indi dañ ne woon loolu dafa xaram jàkk ñu ne jigéen du fa julli ci booba temps waaw booba temps ñu ne dafa xaram ba tey ji jàkk boo dem di nga fa gis jigéen muy julli di nga ko fa gis waaw boo demee Tiwaawan rek nga dem Touba jumaa yeeg jàkka yi da nga fay gis jigéen ñi ñëw di fa julli di fa ñaan yàlla kat bi naan mu njëkk fii làkkal xaleel yu tuute wal ixtixaar zawjan lil banaate waaye góor ak jigéen mag ak ndaw ak xaleeloo jaamu ganoo sama sena li nga laaj mooy Limaamu Laay Mahdiyu Laay ci kaw waay xayrul wara bàyyi laay du seen moromo macha allah léegi nii dañuy wax rek nga wax ci Seydina Limaamu ci lim sàkkal ndaw maanaam jàkkaam boo demee ñëpp nga fay daanaka waxoon na ko bu yàgg waaye tey la mu waxoon ci jamono jooju tey ñëw na ci jamono ji parce que bërëb yi ñuy dem di fa def ay ziar booy xool jumaa yi ak jàkke yi nit ñi dañ mag dafay dugg ndaw dafay dugg góor dafay dugg jigéen dafay dugg waaye nag dafa am noo fa war a duggee parce que ni nga fa war a duggee set sell sellal te loolu nag Seydina Limaamu daf ci yar ay njabootam parce que li tax ñu ni Seydina Limaamu daf ci yar ay njabootam tey boo ñëwee fii ci appel bi rek mënoo xam kii am na wala mënoo xam kii ñàkk na lu waral loolu loolu defe naa lu ko waral mooy Seydina Limaamu dafa teel a tàggat ak njabootam si ñu bañ a xeebante waaw kon moo waral yëre bu weex bi moo waral yëre bu weex bi moo waral leneen ak leneen dëgg la Seydina Limaamu boo xoolee moom ay mbiram moom du ne kii géwal la kii géer la kii lii la dana yéen ñëpp ñëw leen ñu maasandoo jaamu yàlla ñëw leen ñu maasandoo jaamu yàlla waaw beddiwul kenn beddiwul kenn moom dafa yaatu ba pare yaatal waaw mu ne ñu dee leen wax laa ilaaha illallah foo leen toll bu ngeen tëddee bu ngeen taxawee loo leen mën a def dee leen wax laa ilaaha illallah ndax yàlla moom la ko jox te laa ilaha illallah moo nekk baat ba nga xam ni moo njëkk moo mujj te moo mujj moom Seydina Limaamu mu saxloonu ci laa ilaha illallah El Baye dama koy dagg waaw li nga wax sànq nga ne bu ñu nen la ñuy demee si jàkk ndax tey Seydina Limaamu li mu wax rek dafa tàggat ay ndawam ni ko El Baye waxee waaw li mu wax lépp noonu la dafa tàggat ay ndawam ba si boo juddoo ñu xarfal la ndax tey
desit boobu des moo tax bu ñu juddoo rek nekk yu ndaw tey boo demee Yoff yi nga fekk suñuy man am na sama jarbaat mi ngi sëy fële ci sama mag mi ngi sëy fële ci booru Kayaar yooyu foofu macha allah mooy bayaax yooyu taalibu Seydina Limaamu dafa bare mais am na sama benn doomu rakk ba nga xam ni sama jarbaat mu nekkee xale lañ ko def noonu. am na ñoo xamante ne nag balaa ñu leen di tuddee dañuy dagg seen sobe soosu des ci seen kii. dëgg la am na ñoo xamante ne buñ leen tuddee ba bis bi dellu si dañuy dagg seen dañ leen di xarfal. waaw léegi bu dee jigéen ñu wutal la boroom kër rek ngir muy mayum tooñ bu ëllëgee duñu boo maanaam ci maanaam man bu ma déggee ci yéen ni ngeen waxee maanaam loolu mooy genre takk sagar waaw kay léegi doo mooy yàlla ndax boo màggee nan la ne El Baye mi de mooy sa jëkkër El Baye di def li war ci yow itam soo màggee nag ba yéen ñaar bëggante woo leen ñu tas ko may la ki nga bëgg dëgg la mais du force la lay may kooku moo tax Seydina Limaamu boo demee si jàkkam dafa am jàkk boo xamante ne fenn comme miir dañ ko miire fii xale yee fii ne fii mag ñi fële si ginnaaw jigéen ñi waaw moo tax sobe yooyu nag la teel a dindi si ñun mu ne dem naa aljana gisuma fa jigéen bu amul borom kër moo tax bu ñu demee nekkee liir lañ leen di may borom kër ku ci dee shahid nga ku ci dee ndax nee na dem naa aljana gisuma jigéen bu fa amul borom kër dem naa tamit aljana gisuma fa góor buñ xarfalul waaw moo tax ku ci ba nga nekkee lii lan lay xarfal ñu bàyyi ba nga dëgër wala nga màgg ñu lay soog a xarfal moo tax set googu ak sell googu moo nekk ci kër Seydina Limaamu ba tax na boo juddoo rek da ngay dem si jàkk moom à partir de 7 ans nan lay jàngal julli booy ndaw sax da lay jàngal boo ne demee nag ba am à 7 ans dañ lay dóor pour nga julli te noonu lañ ko waxee xale bu nekkee mag à l'âge de 4 ans ak l'âge de 5 ans nga ko war a commencer former ci julli ci jaamu yàlla su demee ba am âge de 7 ans nga dóor ko pour mu julli parce que sunu borom moo ko wax xam nga jaamu yàlla mooy lépp wa maa xalaqtul jinni wal insi illa liya'budun binduma nit ñi ak jinne yi lu dul ñu jaamu yaa ngi dégg moo tax nag bu fekkee da ngaa nekk ndaw nga am ay kilifa yu mat kilifa comme ku mel ni Seydina Limaamu kilifa la bu mat kilifa teel a tàggat njabootam ci diine lislaam waaye nag teel leen tàggat ci yar ci doylu te loolu même bu fekkee fesalu ko sax jamono tey wane na ko parce que barki dee moo njaay ku dem ci appel ba gis toogaay mi nu mu rafetee si karsi benn baat rek laa ilaha illallah toftal ci góor toftal ci jigéen góor ak jigéen ku dee ñëpp sol lu weex mënoo xam kii ministre la mënoo xam kii député la mënoo xam kii homme d'état la mënoo xam man ak yow su ma fa ñëwoon ñoo ciy yem kilifa yee fay toog ak taalibe fay nekk ñoo yem kon nag Seydina Limaamu yàlla nañu ko yàlla fayal ba tey nag ñu ñëwaat ci appel bi woote bi lan moo waral woote bi defe naa ne Seydina Limaamu dafa doonoon koo xamante ne da daan liggéey am métier comme ñëpp waaw am métier comme ñëpp affaire bi dikkal ko ndax woote yàlla rek mooy tànn ndawam bu ko neex mu yónni ko bés jot yaayam soxna Maam Kumba Ndoy daal di dëddu àdduna avant muy woote yaayam dëddu àdduna léegi ñu ne Seydina Limaamu léegi Seydina Limaamu commencé di tudda laa ilaaha illallah chaque jour léegi ñu ne dafa dof quoi ñii ne nan ko ndëppal ñii ne nan ko liiwal nan ko defal li bés jot nag bésu dimanche la woon kenn liggéeyewul kenn demul fen mu taxaw ci kaw montagne ne aji boo daangallaahi defe naa moom moo ko waxal boppam yaa masharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum wuy si leen woote bi yàlla bi defe naa ne si noonu am ñu weddi am ñu gëm ba tey nii ñi weddi woon taxul woote bi fay ñi gëmoon tamit taxul woote bi fay ñi gëmoon tey ñooñu meññ ñun ñi ñëpp toog fii waaw defe naa ñun ñu gëm ko ba tey nii di ko dëggal ba léegi moom lañ ko defe naa ne loolu laa si mën a loolu nga ci mën a wax wala loolu nga ci mën a yokk aussi loolu nga ci mën a ñambaas loolu moo waral woote bi Seydina Limaamu
woo ñu jëmale ñu ci yàlla ah ginnaaw bi ñu jëmalee ci yàlla ndénkaane yi lan la dénkaane yi mooy waaw ñuy rafetal suñu diggante bañ di xeebante bañ di xeebante waaw nee nañu bëggante ñu bëggante soppante ndax waa aljana dañ bëggante jullit ay mbokkam waaw te jullit jaadu na li muy wax ci déggin ku ko dégg xam ni jaadu na parce que jullit dafa war a sopp sa moroomu jullit te koo gisit nga jàppee ko comme sa bopp daanaka yéen su ma déggee ci ni ngeen waxee seen naa limaamu lépp la nga xam ni woote na ko rek da ko delloo ci jullitu yàlla yi maanaam décortiquer ñu comportement jullit ni nga war a mel ba mu feeñ ci xar kanam yi feeñ ci comportement bi feeñ fa nga xamante ni man dama koy wax dama naan seen naa limaamu moom macha allah moom sonalul sax booy xool sax taalibe yu bëre sonalu leen non taalibe yu bëre sonalu leen parce que booy xool ñun ñu nekk Dakar chance boobu la ñu am Yoff gii bu ñu ko bëggee dem téeméer bu ñu ko paasee dem Yoff daanaka daf ñu noppal ci lu bëre aussi noppal nañu tey maanaam ci Getzner tey ji appel ba tey boo fa doon dem maanaam perkaal sax boo ko solee day taaru day rafet mais nag sirru bi ngi ci tey bu dul appel boo solee perkaal boo rombee ñu xam perkaal nga sol mais boo solee perkaal dem appel ba yow yaay dàqale ku sol Getzner loolu nag mbir la ba tax na ñi fay gis nañ leen seeni photo macha allah mu rafet lool jekk taaru yiw lool boo xoolee jigéen ñi sax pour nga gis seen karaw sax problème la nan la tàggatee ay ndawam wala tamit nan la tàggatee ay taalibeem ba ñoom fa nga xamante ni seen alimaamu tegoon na fa tànkam ay taalibeem ñëw teg foofu seen tànk defe naa ne tàggat bi lan la moom dafa ne bu leen xool si keneen xool leen ma samay jëf ngeen koy jëfee waaw ndax moom du ñu digal mukk loo xamante ne safaan la déedéet waaw du ñu ko defe naa dana xool leen ma defe naa ñun si moom rek la ñu xool waaw parce que tamit dafa nekk ka nga xam ni seetu la boo taxawee gis sa bopp boo ko xoolee rek da ngay gis sa bopp te boo ko xoolee comportement yi nga xamante ni moom sax na ko ay njabootam sas na ko ay njabootam tamit bi ñu ñëwee foofu lañ teg seen tànk macha allah mu am ay mag ñu baax ñu fa nekk waaw macha allah daal yàlla na leen yàlla barkeel kon bu ko defee rek mboolem ku lay seetaan rek ñu ngi lay kontaane ñu ngi bëgg lool macha allah nit ñi ñu ngi réagir fu nekk macha allah di rafetlu émission bi macha allah xam naa am nañ xam ñii si ligne bi sax di jéem a dugg waaye ligne bi xaw a saturé macha allah xam naa rek dañ leen di bàyyiwaat rek ngeen bëggalaat fans yi bëggalaat soppe yi rawatina nag suma soppe bopp yooyu yi nga xamante ni ñu ngi nekk fële ca Kayar macha allah ñoom soxna Nabou Diop suma mag soxna Mariama Diaw ak mboolem waa kër ga ñoom ndeysaan macha allah seen naa limaam rek la ñuy nooyee macha allah appel bi bu jotee ñoom ñëpp dañuy bàyyi ko fële ñëw fii ci Dakar am fi 2 jours kon nag ñu ngi leen di ziar bu baax a baax mboolem ku ñuy seetaan rek ñu ngi lay kontaane di la ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay ak mboolem nabiyee bu ñuy seetaan ñuy réagir yëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax di leen sant bu baax di leen gërëm kon bu ko defee rek ñu bàyyiwaat suñu gan yi tedd yi ak suñu invité yi tedd yi suñu nabiyee yi tedd yi macha allah ñu joxaat ñu dara ci Seydina Limaamu rek ñu béggalee ko guddi gi macha allah. laa ilaaha illallaah illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah tuddu leen yàlla laa ilaaha illallaah illallaah laa ilaaha illallaah illallaah laa ilaaha illallaah illallaah laa ilaaha illallaah ay waay zikrullah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallah illallah la ilaha illallah illallah la ilaha ay waay zikrullah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah mu jëral yëngu la ilaha illallah illallah la ilaha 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 illallah
jaral yëngu bismil jalali ilahi rahmani ilahi bismil jalali ilahi rahmani zumur baraya bismil jalali ilahi rahmani zumur baraya bismil jalali ilahi rahmani la ilaha illallah bismil jalali ilahi rahmani zumur baraya bismil jalali ilahi mu jaral yëngu limaamu maam dama laa way la ilaha illallah imaamu maam dama laa way yaa ci janta jóg ay keroog ba janta bëreere yaa di janta ca bés ba keroog ba doomi baabay ne roo wala yow ay mayam ya faw xam seyde wala yow isa mayam ya faw seeni sar ne roo wala yow isa mayam ya faw xam seyde wala yow isa mayam ya faw xana mayam ay Abdoulaye sunu xol baayu général bi nelaw baay Abdoulaye sunu xol baayu général mu jaral yëgul Abdoulaye baayu général Abdoulaye sunu xol baayu général mu jaral yëgul baay Abdoulaye sunu xol la ilaha illallah Abdoulaye sunu xol baayu général bi nelaw na Seydi Abdoulaye sunu xol baayu général bi nelaw na baay Abdoulaye sunu xol baayu général bi nelaw na waaye nag sargal mbër mi ko wuutu Maam Duudu Laay sibtu baay la nag sargal mbër mi ko wuutu Maam Duudu Laay sibtu baay la ay na sargal mbër mi ko wuutu Maam Duudu Laay sibtu baay la sargal mbër mi ko wuutu Maam Duudu Laay Rabbana buur Yàlla yaanu moom laay laay la laay Rabbana buur Yàlla yaanu moom laay laay la laay Rabbana Yàlla yaanu moom laay laay la laay macha allah ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax di kontaan ci macha allah di nuyu mboolem ku ñuy seetaan rek di nuyu waa Yoof di nuyu waa Wakaam waaye nag di nuyu waa Laayeen macha allah di nuyu ñëpp mboolem këru diine yi rek ñu ngi leen di nuyu bu baax waaye nag di nuyu waa Yaraax bu baax a baax macha allah di leen sant bu baax di leen gërëm mboolem ku ñuy seetaan rek te di ñu teewlu rek waaw mboolem ñuy réagir ci émission bu mag bii di émission diwaan bi fii ci Jama TV macha allah ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni rek macha allah comme émission bi la ñu nekk macha allah mu am solo lool ñu dalal ci nag waa kër Seydina Limaamu macha allah almahdiyu bëggoon nañ xam lan moo waral almahdiyu baatu almahdiyu mooy lan. baatu almahdiyu xanaa mu bàyyi la sama sëriñ mu tontu la si. aywa ran bëggoon nañ xam baatu almahdiyu mooy lan. waaw oustaz defe naa maa ngi koy wax sànq si njëlbeen bi dëgg la. imaamullaahi mooy imaamu yàlla bi imaamu yàlla bi. waaw defe naa Seydina Muhammad démb dëgg la mooy imaamullaahi mahdi yu nag defe naa ñun sawub jant waaw ñun ahlu sodaan àddina yëpp moom la ñuy xaar moom la ñuy xaar mahdiyu waaye ñun nag dañoo ñu ma ko mën a waxee dañoo xeeb suñu bopp si mbirum mahdi yu ci mbirum mahdi ndax defe naa mahdi yu yàlla dafa ne min orbin maanaam si xaaji Malik dafa ne faax nabiina fii xalqin wa fii xulqin walam yu daanoo fii ilmin wala karam muhammadun sayyidul kawnayni wa saxalayni wal fariqayni min orbin wa min ajam min orbin wa min ajam kon ñun ajam ñun xeetu ajam ñun ñooy kan defe naa baatu mahdi yi daal mooy waa ji nga xamante ne moom lañ doon xaar moom lañ ma la doon ko mën a xaar définir waaw mooy ki ñuy xaar mais te ñëwagul. waa am na ñu ne ñëwagul ndax defe naa
ku xool yëngu-yëngu àddina fi mu toll ak ni àddina mel bu ñuy toog di xaar Mahdi yi day te den ne Mahdi saw jant bi gën a sori lay feeñe ndax defe naa boo ñëwee ba fii amuloo gaal mënuloo feey sa ko jeex du see lekkal saw jant day laay si doj yu ñuul yi lañ ko gën a xàmmee te ñoom ñoo ne Mahdi yu buy feeñ si doj yu ñuul yi saw bu gën a sori ba waaw màgg nag ñu ngi xaar Maroc ñi ñu ngi xaar foog nañ ne Maroc mooy saw bi gën a moo gën a jege ndekete yow Maroc am na dëkk bu ko jéggi am na dëkk bu nekk ci ginnaaw muy Sénégal googu nag la yàlla wàccee Mahdi ñu ne ñu ngi koy xaar waaye Seydina Limaamu day moom moo nuñe boo leen demee ba gis beneen Mahdi lu neex sax loolu dafa neex defe naa man bu dul woon moom sax sañ naa ne moom la ndax loolu dafa ne boo leen demee ba gis beneen Mahdi bu gën li ma leen digal bu gën a li ma leen digal daal bu ko joxe bu ko gën waaw bu indi bu ko gën a kii dem leen ñëw leen ngeen ànd ak man ñu dem wuy ji Mahdi yu boobu te boobu ba tey gisuñu ko mais est-ce que Mahdi yu boobu nekkul mooy Seydina Limaamu Mahdi yu mooy Seydina Limaamu mooy Mahdi mooy Mahdi te moom moo ko waxal ci làmmiñu boppam kenn waxalu ko ñun laay ne tooguñ fenn ne Seydina Limaamu mooy Mahdi yu mooy yonent bi moom moo ne aji boo daa yàllaay yaa maasaral insi wal jinni inni rasulillahi ñun waxuñu bu doon ñun laayat moo ko wax rek mu neex waaye moom moo tax ne inni rasulillahi bi lay ko waaw defe naa nag lu ñu war a laaj mooy lu tax mu fekk fi Serigne Touba Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala anhu Baye Niass Serigne Babacar Sy est-ce que si faagay demam si yow mu fekk fi ñëpp ñoom ñëpp benn kàddu lañ si am ñëpp benn kàddu lañ fi am ñoom ñëpp benn kàddu lañ si am wuyu ko dëggal nga defe naa ñoom ñëpp wax nañu ko maa ngi lay wax léegi Muhammadun Seydul Kawnayni wal Saxalayni wal Fariqayni min urabin wa min ajam waaw defe naa nag Seydina Muhammad sangu ñëpp sangu ñu ñuul ñekk ñu weex ñi dëgg la waaye amaana anta seydil awwalin wal axirin waaw Seydina Limaamu baatu Mahdi yu daal loolu lay fi kooku mooy Seydina Limaamu wax nga ñu baatu Mahdi yu li muy tekki wax nga ñu li ñuy firi te lu neex a dégg la tamit te lu wér la tamit comme ni nga ko waxee rek nekkul laayeen yi ñoo ko créé nekkul laayeen yi ñoo ko wax moom góor yàlla bu mag boobu moom nitu yàlla bu mag boobu moom walliwu yàlla bu mag boobu muy Seydina Limaamu al Mahdi yu moom moo ko wax nañ ci jàpp bu baax a baax incha allah macha allah tey jii nag waaw bëggoon nañ xam kan moo njëkk a nekk ab ba fi Seydina Limaamu jógee kan moo ñëw nekk xalifaam. waaw defe naa dañu ko wax la mahdiyan ila Isa waaw Mahdi du ñëw mukk te dañu ne Isa mooy tëj jamono te oustaz dama lay laaj benn affaire waaw mooy Isa bu doon wàcc tey ñu jàng de nee nañu malaaka mbugalam yàlla la te ñu ne Isa du ñëw mukk tànka dajjaal wàccul waaw tànka itam Isa day ñëw buy ñëw day ànd ak ay malaaka wàcc buy ñëw day ànd ak ay malaaka wàcc teg benn loxo bi fii teg benn loxo bi ànd ak wàcc te ñu ne malaaka mbugalam yàlla la ñu ne malaaka mbugalam yàlla la tey Oustaz dama la doon laaj boo gisoon malaaka muy wàcc fii ànd ak nit kooku wàccee ndax di nga dem si moom wala dem bay jébbalu si moom di ko wuy malaaka dina doy waar de dina doy waar lool dinaa dem mais dinaa ko xoolaat moo tax nag dafa laaj àddina ñu settantal li waxkat bi wax imaam sax mu ne gars yi nañu seetaat suñuy xam-xam te settantal kon di ngeen xam ne bàyyi laa yàlla moo soog def ko muy njiital anam waaw Mahdi yu nag bu ñëw ndax te àndul ak Isa te Isa mooy bu Mahdi yu génnee àddina moom moo koy représenté moo ko fiy nekkal moo tax ñun suñu Mahdi yu bii nii dafa ànd ak Isa mooy Seydina Isa waaw ñu mu génnee àddina mooy ki ñuy juum naan mooy Seydina Limaamu te du Seydina Limaamu waaw kooku mooy Seydina Isa parce que si Seydina Limaamu si jamonoom photo amul te photo daanu ko jàpp parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka photom kenn gisu ko de waaw moom it amuñu photom waaye bi mu fi jógee mu bàyyi fii macha allah mooy Seydina Isa moom moo ñëw mottali liggéey bi mooy premier xalif Mahdi moom moo ñëw yaakaar naa mottali liggéey Seydina Limaamu nag bi Isa nekkee xale bu ndaw
naan li may woote. waaw bu matulee. waaw gone gi naka motali mi ngi am 9 ans mu yëkkate ko si mbagum càmmoñ. léegi bu ma la déggee wax nañu Seydina Limaamu almahdi baatu almahdi yu laaj nañ la ne la Seydina Limaamu bi mu fi jógee kan la fi bàyyi wax nga macha allah lu waral Yoff bi Cambérène bi Wakaam waaw defe naa Seydina Limaamu ay jeexitalam la. dëgg la dafa ay jeexitalam la. dafa jaaroon foofu ndax defe naa yonent bu ñëw rek lu amoon démb rek amoon na tey. amoon na tey waaw. parce que damay dégg sax ñu naan moom Seydina Limaamu moom moo weexoon foofu tey moo ñëw ñuul fii. mooy lu wér moom moo ko wax. moom laa la wax sax inni rasuulillaahi ilaykum. dëgg la waaw inni rasuulillaahi. maanaam lëwoon fee. moo nekk nii ndax ci déggin. waaw ci gisin tamit. waaw la woon fële moo ñëwaat tey. ndax ay jeexitalam la. waaw. Cambérène moo fa jaar. jaar Ngéjaga jaar Ningala. jaar Ngor nag leer bi moo fa wàccu mooy premier jour mooy Cambérène fi ñuy dem. foofu nag Seydina Issa moo ne woon fekk moom dafa amoon kër Dakar fii mu ne su ma deewee da ngeen gaaw bu ma deewee Dakar. waaw da ngeen gaaw di yóbbu mooy fu ma deewee Cambérène nag xam ne seen cër la. waaw ndax ñaari kuy duñ bokk mbal. moom fu mu nekk Cambérène. moom moo nekk Cambérène. waaw mooy premier jour appel bi. mooy premier jour appel. daanaka foofu la ñuy dem foofu la ñuy dem. foofu bu ñu fa demee. dañuy ziar. dañuy ziar ñaan ñaanal ko yàlla. ñaanal ko yàlla. waaw kay. léegi nag. bu si ngoon gi. ñu waaw dem Ngor. ci ngor gi la ñuy dem ngor. waaw ngor moom leer gi su ma la déggee ngor leer gi moo fa nekk. léegi ñun bu ñu jógee Cambérène. Seydina Limaamu nee na ba mu jéggee Medina dal na fa Ngor Mawlidu Yoff. waaw juddoo Yoff. ñu waaw dal ngor gi nag ngor nag leer gi nekk fa ay junni at di wër fu mu soxi ko. fi mu sokkee ko. waaye nag moom mu ne Limaamu nee na jullikaay déjà wax si booba nuy wax sa ngor ni moom Seydina bu Seydina Xaliilulaay am na fay at yu yàgg na dellu nekk lu paase junni at yu wóor guddi gu nekk mu ngay wër àddina ji si bépp boor lépp di seetlu àddina lan moo tax laay am benn ton ñoom ñëpp di ko wayee loolu man jaaxal na ma comme ñun boo ñëwee ñun suñu kër maam Cheikh Sidi Hadji Malick am na nga xamante ni dañuy jël ay woy yu Baye Mbaye doon ne suñu wayee rek sa xel dem ci Baye Mbaye doon ne am na nga xam ne dañuy jël tamit air waa kër Moussa Ale waa kër Baye Moussa Ale Mbaye ñooñ bu ñu waxee rek mooy ñoom Moula Abdou Aziz Mbaye macha allah ñoom xaaj daaw góor macha allah ñoom Ngañ Mbaye macha allah suñu soppe yooyu ñooñu bu ñu woyee rek automatiquement rek sa xel dafay dem ci Baye Moussa Ale tey laaya ni ñoom man ci ñi may déglu benn air bi rek ñoom moom lañu am maanaam esprit de groupe boobu noonu ñu am lu waral loolu parce que woykat bu mag bi te muy fenkale moom non Mambay ku ko sopp laa ndeysaan macha allah Mambay ñu ngi lay nuyu au passage ku ko sopp laa macha allah parce que ci way wi ni mu koy joxee cër jox ko gëdd jox ko àq loolu man daf ma neex tey bi ngeen waxee nii rek bi ngeen wayee li tax ma dog leen mooy da ngeen waye rek sama xel dem ci Mambay moom boo koy seetaan nii lay wayee bu ko gisee nii lay wayee te way wi day tekku ci rythme jaar yoon neex a dégg te bu dégg boo ko déggee day dugg sa xol parce que dañuy wax ni lu jóge ci xol rek ca xol lay dellu macha allah ci côté boobu noonu ñi ngi woon ci ngor bi te nekkoon na wax nga ni leer bi moo fa jaar léegi ngor moom bu ñu jógee Cambérène ci ngor gi la ñuy dem ngor bu ñu fa demee lu ñu fay def. Ngor nag dañuy dem taataan si leer yi. Serigne dama lay laaj de question yi. waaw waaw dañuy dem taataan si leer yi. ziar. waaw bu ko defee sunu maam. waaw maam libaas waaw ñaanal ñu jàjjal mbooloo mi. waaw ñaaxaan mbooloo mi. ñu delluwaat si kër gi. defe naa dañuy dem loolu yëpp daal si jàngat si li ma la mën a wax mooy dañuy dem. seeti jeexanteelu Seydina Limaamu. dëgg la na defe naa maamu gaa yu baax yi ba seen cam dëgg la. moo feeñaloon bërëb yooyu dañ ne fàttewul te Ngor dañu ne woon lu jiitu Seydina Limaamu bi fa ñëw waa saw dañu daan dem di fa ziar ndax dañ ne xudar dëgg la. xudar fa la séesam ne fa la nekkoon te marajal Bahrayn tamit fa la nekk ak
maam Ibrahima tamit dafa daan nekk. te waaw bëri woon ay bagage daal di fa nekk. Kunta ma ca Ngor la gaaya noot maam Ibrahima fa daa julee leeri njiit sax fa alfuwaam wër ba doon maam ni maamu laa. loolu daal mooy Ngor. loolu mooy Ngor bi te bu jiitu sax. waaw avant Seydina Limaamu di feeñ dañu fa daan dem di ziar. waaw ba fa Seydina Limaamu feeñee nag Seydina Limaamu buy dox si suuf tànkam du marqué. du marqué bu ko daan teg si doj nag mu marqué. mu ko daan teg defe naa jeexital itam mu nga fa. mooy doj boobu noonu. doj boobu noonu la tànk moom moo nekk xeer wa ca Ngor. moom la ñuy dem di ziar. mu nga fa di fa dem di ñaan suñu soxla affaire yooyu noonu waaw. defe naa li ma wax rek lu amoon démb rek amaat. macha allah buñ la déggee nekk noonu. yow daal hajran macha allah bayraan bayraan laay macha allah wax nga ñu macha allah kan mooy Seydina Limaam wàcc ba ci Seydina Isa wax nga ñu woote bi ak lu waral woote bi ak woote bi suñ ci demee ci yan circonstance dañ koy defee su ma la déggee nee nga dañuy dem Cambérène fa la góor yàlla bu mag bi nitu yàlla bu mag bi tëdd Seydina Isa moo fa tëdd yonent yàlla Isa moo fa tëdd macha allah buñ fa demee siyaar ko suñ fa jógee ñu dem Ngor bañ fa demee jeexitalam trace ba mu fa bàyyi maanaam ci doj wa nga xam ni fa la tegoon ay ndëggoom boo fa demee tey da nga ko fay fekk muy marqué bi ñuy taalibe yi di ko ziar di si bébee macha allahu rabbi suñ fa jógee ñu ñëwaat su ma juumul Yoff lu fay xew ndax defe naa ren moom dañoo tombé ci appel bu neex a neex a neex. ndeysaan ndax Seydina Limaamu bésub dimanche la mbir ma ñëw. ndeysaan ca moom mu yëkkati ci kaw. est-ce que moo tax muy din ca kaw di sant Allaahu rabbana. dëgg la waaw dinaa mbindee fi yeewu leen canta feeñ xaalu naas wal ixwaan jinne ko jàpp sangi leen ko fi aw saani jaddina Seydina Limaamu bésub dimanche la woote. bésu dimanche la woote. bésub dimanche la woote te ren li ci gën a neex yor dafa tombé dimanche. dimanche googu nag bésu yor lañu ko mën a tuddee ndax yor dimanche la woote woon. waaw léegi nag yor boobu noonu lañu demoon itam waaw di féddali li Seydina Limaamu naaloon sëtam ja Seydina Isa mu ndaw féddali naal bi moom it ba mu egsi tey si sëtam Mouhamadul Mokhtar mu toogal fi Seydina Limaamu dëgg la ñu ñëw di xoolaat itam jeexit yooyu noonu di màggalaat juddu di màggalaat bés bi di màggalaat bés waaw dañuy màggalaat bés bi taaralaat bés bi màggalaat bés bi moo waral bés boobu noonu di bés boobu noonu jàmmalaay te foofu jàmmalaay demee taataan itam ñaanaat waaw sikkar tudde yàlla ñaaxaat taalibe yi sunu maam gis déglu nañ porte parole bi macha allah kàddu yi mu fa yëkkati ñaax taalibe yi ñaanal réew mi jàmm wax Sénégal ñun ñoo ko bopp benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ñu joxaat kilifa yi suñu kilifa yi ñu am ñu joxaat leen cër joxaat leen respect joxaat leen seen tolluwaay Seydina Limaamu loolu la ñu bàyyeel te ñun ko bàyyeel ñun ay taalibe ñun ay soppeem ñun ay njabootam waruñu mujj poussé bi mu réer ndaw da ngay maytu mujj poussé mu réer moo tax nag fa nga xamante ni kilifa yi tegoon nañ fa seen tànk ñun ñu ñëw teg fa suñu tànk boole kook xalifaam bu baax bi fi nekk bàyyi bàyyi al Amadou Moutar mais man nag si nii bu laay moom dama koo sopp lool Ibou Seyni waaw Ibou Seyni moom dama koo sopp lool macha allah parce que moom li tax ma sopp ko kenn la ci Yoff wala kenn la ci Laayeen waaye dafa yaatu gaa nag ñoom ñëpp noonu lañ mel foofu amul xàjj ak seen ñëpp ay góor yàlla lañ te ñoom ñëpp a am cër ñoom ñëpp a mën a joxe cër waaye moom siini Ibou Seyni moom daf ci am particularité bu rëy maanaam dafa bokk fépp te mën a waxee fépp te ay waxam doon ay modèle su waxee nga xam ni nitu yàlla moo wax waaye nag su waxee nga xam ni borom xol bu sell moo wax bu waxee nga xam ni borom xol bu làpp moo wax boo waxee nga xam ni kuy defar moo wax yàlla nañ ko yàlla fayal ñu ngi koy nuyu bu baax a baax kon daanaka li ñu amoon ci waxtu bi daanaka sax bareetul dara ñi ngi signalé naan li ci des bareetul dara mais di leen kontaane bu baax a baax a baax xam naa ni après sax dinañ joxe kàddu bu mujj gi sant gërëm waaye nag bon di leen ñaaxaat rek bu baax di laaj ci ki nga xamante ni mooy ilimaan lu waral ngay tàgg yonent bi
waaw defe naa ne ak loo gis ci tàgg yonent bi ak lu la motiver lu bare mi ngi fi defoo ko say moroom moo fi nekk di ko def say moroom moo fi nekk di way say moroom moo fi nekk di def rap say moroom moo fi nekk say moroom moo fi nekk gaa bonaluñ ko waaye bii dafa nekk jàpp ci buumu yàlla bu dëgër bi bii moo wér te wóor te garanti mag ngi garanti ñu ko nga dëgmal ko nag nga nekk ndaw dëgmal tàgg yonent bi ak tàgg yonent bi gis nga gàllankoor yi ci nekk ak tàgg yonent bi gis nga ndëgg sa fi nga war a defaroo boo fa yàqoo amoo fenn fooy defarooti bëggoon nañ xam lu waral ngay tàgg yonent bi waaw defe naa ne ñu ñii ñoo daan ànd bi ñu nekkee ay ndaw góor yàlla bu ñuy wax Chérif Ousseynou Sarr di ko nuyoo passage defe naa ne ñun defe naa ne football ñëw toog lan xamoon avant tout tagg yonente bi dama ko doon sama baay mooy jur da koy def waaw sama baay moo ngi fi ndax soo demee tàntu laay da nga koy dégg muy way nu mu tudd Baye Samba Laay Baye di ko Samba nuyu Laay. waale moom Masha tamit Allah. di nuyu sama yal na yaay bu yàlla baax a guddal baax fan wi lool yàlla sàmm ko bu baax amiin amiin yàlla gën a wéral cëram gën a leeral baat bi leeral dënd bi ba la nga xam ne mi ngi koy def ci tagg yonent bi maanaam fi mu ko bëgg yóbbu ko fa mu yàgg lool nag yow it nga ñëw teg tànkam teg sa tànk fa nga xam ne moom fa la nekk yow it yàlla boo mujjee poussé bi mu réer sa waajur la ko doon def yow nga ñëw di koy def ndono dafa foor masha Allah kon nag daanaka sax jarul ñu lay laaj lu war lu nga koy def ndono rek dafa foor waaw defe naa ne maa ngi woon si Chérif Ousseynou sax waaw foog ma xuus si ko waaw ndax ñun ñii ñëpp dem football yi ñëw toog lan xamoon benn jour mu romb ñu koñ ba noonu ñuy fowantu noonu di sikar noonu rek waaw mu ne ñu booy man ngeen sikar yooyu xam nga kii rek jarbaatam la kii jarbaatam man tamit ndeysaan mu ne ñu bu vendredi temps yooyu dimanche lañ daan tuur mu ne ñu ngeen ñëw tuur waaw ñu dem fekk fa suñuy mag defe naa suñuy mag ku si mel ni Seydou Mambay yooyu noonu su ma ko limee rek lim naa ñëpp waaw fekk leen fa ñuy tagg yonente bi di waay defe naa ñu si ginnaaw la daan taxaw di sànni xeer waaw benn jour mu xëcc ñu ñëw mu pousse ñoom Seydou Mambay ñëpp si ginnaaw jox ñu micro bi ndeysaan moo njëkk a jox micro moo leen njëkk a ñemeloo moo tax fu ñu taxaw dañ koy sagoo yàlla na ko yàlla fay moom yaa ñemeloo gone yi te li nga leen ñemeloo ku ci nekk bëgg na ut mag mu la ko ñemeloo muy jël sa lépp jagleel ko yonent bi masha allahu rabbi tey nag yaa ngi koy def de waaye dafa am lu mu laaj de dafa am ay critères yu ci nekk waaye dafa am ay responsabilité bi ci nekk man mii dama koy def mooy tagg yonent bi waaye yonent bi boo koy tagg nga war a roy ci ay jikko parce que yonent bi dafa baax mag ñi fi ñun ñu booleel mag ñi dañoo baax kon ñun bon waruñu ma gis nag tànt yi baas yi gis ci lu ne man fu na lay dem ci tagg yonent bi fu ne laa fay dem di ànd ak ay tàggkatu yonent bi gàmm ku ne dem mu fay dem chaque samedi ak dimanche daanaka du ma fanaan ci lal gàmm laay fanaan fu ne laay dem gàmm suba am naa conférence ba nga xamante ni fa laa jëm tey moo jógee fii maa nga jëm conférence dimanche moo fa jógee maa ngi dem conférence wala maa ngi dem ziar ma gis ci nag yu ne ci wàllu succès ci wàllu yëg sa bopp ci wàllu naw sa bopp te li ngay wax yow sa ba waajur bind ko waajuru jàmbur moo ko bind nga ñëw di ko jotele est-ce que yëg si succès jar na ko ci est-ce que puukarewu jar na ko ci est-ce que sol dara ji rëy jar na ko ci gaa nag sunu borom moo ne an nazafatu minal iman set dafa bokk ci ngëm yàlla foofu dañuy d'accord yunti boo koy tàgg da nga war a sol lu correct sol lu set waaye nag nga bañ ko puukarewoo mais man li ma gis ci tànt yi tey jii dama leen koy maytuloo incha allah parce que ay ndaw ngeen te ndaw mooy dooni mag ëllëg te ndaw relève la après yéen lañ naan diw comme ni ñuy waxee mambay yéen après noonu lañ leen di tuddee moo tax nag dañ leen di ñaax ngeen gën a góorgóorlu maytu ci ñaar man bi ma koy def sama waajur moom la ma maytuloo ma ne ko ban ak ban mënu ma jigéen ak xaalis lu yàqu rek jamono ji ñaar yooyu ko yàqu
problème yi ngay gis yëpp ci dëkk bi xaalis la ku ci nekk rek sa intérêt bopp boo amee def sa gafa bàyyi ñeneen ñi sonn loolu laa leen di njëkk a maytuloo ak jigéen parce que da ngeen dem ci tànt comme ni ngeen ko defee fii nu di réagir jigéen ñi ñëw bon te jigéen ñi ñoom ñoo ñuy dooleel parce que jigéen mooy suñu yaay jigéen mooy suñu soxna jigéen mooy suñu mag ñoom dañoo war a respecter seen bopp ñun ñu respecter leen tant que ñoom ñu ngi gis ci ñoom respect rek ñun dañ leen di respecter suñ gisee ci ñoom lu négatif ñun duñ leen jox respect kaana ngeen benn jigéen ngeen maytu parce que ñoom ñoo la mën a yëkkati waaye ñoo la mën a wàccee waaye nag yëf yi bu yàlla rek taxee di nga ci am ndam te di nga ci am teraanga man sama sëriñ fii ci Fass Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha mooy suñu sëriñ waaye dafa ni moom booy juróom sax moo ko waxoon moom du ànd ak ka nga xam ne du jariñu waaye ki ko jaaxal mooy ki nga xam ne dafa yàkkamti loolu nag dama leen koy wax yéen yëf yi boo leen ci nekkee di ngeen jariñu tey ak ëllëg mais bu leen yàkkamti ngeen gën a bàyyiwaat xel seen bopp gën a nafaraat téere yi parce que jàng booy tagg yonent bi da nga war a jàng gën a xoolaat bu xasida yi gën a xoolaat béyit yi loolu boo ko defee rek li ci mag ñi am di nga am lu ko raw parce que kenn moomu ko bàyyi kenn bind ko mag ñu baax ñu ko bind jagleel ko yonent bi ñun ñëw di ci jaar amul ku ko moom kon nag dama leen di ñaax ay ndaw ngeen lu ne mi ngi seen kanam soo leen ko tegee fi ko mag ñi tegoon rek lu ne mun ngeen ko ci am loolu lañ leen di ñaax di leen ko ñaanal yàlla di ñaan yàlla daje bi yàlla bu mu doon suñu mujjub daje di leen wax ni kontaan naa lool parce que li ngeen fi wax tey jii ku ñëwoon fii du weesu li te li ngeen fi wax téere la xam-xam la te leer na te wóor na te dëggu na te ànd naag yar ànd naag teggin jotaay bi wane na ko kon nag dañ leen di gën a ñaax di leen wax ni rek ngeen gën a góorgóorlu macha allah ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm mboolem téléspectateur yu Jama TV yi leen di seetaan kontaan nañ lool macha allah ñu jéggalu tamit ci téléphone bi daanaka problème mu technique la waaye ñu ngi ciy jéggalu bu baax parce que ñu bëri ñi ñuy message te ñu ngi jéem a dugg waaye yëf yi machine moom da ngay ree ba tas waaye nag yàlla barkeel sama waajur bi ni mu koy waxee rek di duuf si nag li xajul ci cin li te la nga xam ni dafa neex te du doy loo ci am doyloo ko ñi ngi santaat bu baax di sant fa ngeen jógee di daanaka yoof sore lool joxuñu leen 100 francs ngeen ñëw fii jox wàccee fi ay leer yàlla mi am seen fay yàlla leen yàlla fay kóllëre gi yàlla na ko yàlla gën a saxal cofeel gi yàlla na ko yàlla gën a saxal di leen sant bu baax di leen gërëm xam naa dañuy bàyyi imaam bu ko defee mu sant ñi mu bëgg a sant gërëm ñi mu bëgg a gërëm ñu tënk rek parce que waxtu bi daf ñoo xaw a xoj bu ko defee rek ñu ñaanal ay wa ñu bàyyi ma joxe sa kàddu gu mujj defe naa ne maa ngi sant sama ñaari waajur ba pare dëgg la Baye Samba ak Yakhari ndeysaan sant bu wér a wér ndeysaan ndax tey nu ma mel rek ñoom la dëgg la di sant tamit Cheikh Ibrahima Seyni Sarr di ko ñaanal yàlla bàyyi ko moom tamit bu yàgg fi loolu te wér di sant sama bàjjen Fanta di ko ñaanal moom tamit yàlla bàyyi ko fi di sant ñi ma àndal nii ndax defe naa ne dama leen woo rek ñu jug wallaay ndeysaan tey samay sëriñ lañ man maa seen taalibe dëgg la kay tey maa waroon dox si liñ bëgg ñoom di leen sant bu baax a baax muy Iso ak Bayran di sant waa télé bi muy Jama TV wallaay ndeysaan yàlla yokku taxawaay bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp macha allah jërëjëf imaam yow it ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm waaw defe naa dañuy sant yàlla bu baax dëgg la macha allah di wax alhamdulilah xaalixina wa shukruni razixina dëgg la summa salaatu rabbina ala nabi safina di sant rek ki nga xamante ne ñu Cheikh Ibrahima Seyni ndeysaan amuñu fayam waaye nii la mën a mel ndax waykat bi dafa ne kër bàyyi laay ku ne cëram looloo wer di ko Seyni moom lii mooy cëram ci li ma am dëgg la wala sanga bi yàlla na ko fi yàlla bàyyi dañ ko daal dañ ko yàggal di ñaanal itam gaa yu baax yi nii
El Baye dafa baax rek waaye ñun moom seeni kii lañ rek seeni waay lañu seeni lépp lañu. dëgg la waaw lii moom lu tax ñu mel nen. waaw da ngeen baax. macha allah jox ñu respect. dëgg la ndeysaan loolu noonu. dëgg la yàlla delloo itam. dëgg la yàlla nu yàlla may. fasaaxa ñu delloo leen ko si. amiin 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 ñaanal itam sa papa ak mboolem wéyjur buy tagg Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ndax lu ñu def rek si ñoom la ñu ko xoolee ndax defe naa ñun sunu modérateur ki ñu yor si lii la def ba yàlla dénk ko lii tey. wallaay ndeysaan waaw, macha allah te ndam yi fu ne lay am ndam. dëgg la kay yal na ko yàlla defal de ñaanal itam sang bu tedd bi ñu àndal muy ku baax. ku tedd. yàlla dolli xéewali. macha allah sàmm aar Sénégal yàlla def fi jàmm. macha allah yàlla dolli barkeel mbiri. macha allah sàmm aar si barkeel. jërëjëf macha allah Bayraan ñu ngi sant bu baax di la gërëm bu baax di sant bu baax imam di sant iso bu baax di leen bëggee bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla yal na leen yàlla barkeel yal na leen yàlla sàmm ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla gën a wéral baat yi gën a yokku taxawaay bi macha allah di nuyu bu baax nag ki nga xamante ni mooy soxna Khadija macha allah soxna Khadi Gueye macha allah di ko souhaiter joyeux anniversaire di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak barke moom taalibe Serigne Babacar Sylla Sidi Fagay Demba mi si jawaar borom bonde carré bi 55 centimètres doomu Roqe Ndiaye Ali Boy mi ci Sambay Naar juwaale Sambay Naar soxna Khadija yow wax naa la bu wax ji bëree rek du yow waaye bu jëf ji bëree rek yow la teel a xëy guddee wàcc yàlla mu yàgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw noonu la ñuy demee tamit di gërëm ku baax a baax ki nga xam ni mooy soxna Faat Ñaa Diop macha allah dëkk fële ca Kër Massar macha allah di taalibe cheikh bu mag ndeysaan di taalibe Serigne Babacar Sy moom tamit borom le 19 macha allah février maa ngi koy souhaiter anniversaire di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak barke sutura teranga soxna Faat Ñaa yàlla sax bu baax yàlla gën la taxaw ci barke yonent bi bàyyi la ak sa njaboot ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah gërëm na ñëpp di sant ñëpp macha allah di gërëm nag ki nga xamante ni tey moo ma solal macha allahu rabbi di soxna ndeysaan Aïcha kan ndeysaan ay sa rasul kan macha allah moo jël jàllaabe bu rafet bi solal ma ko macha allah di sant waa yaraax bu baax di leen gërëm bu baax a baax di sant sama grand frère ki nga xam ni muy sama bàyyi naka di Ousmane Diaw macha allah Ousmane loo dund rek doyul yal na la yàlla sàmm bu baax a baax a baax gis naa teraanga gi démb macha allah yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ousmane Diaw suma mag suma xarit suma lépp yal na la yàlla taxaw bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam macha allah di sant ñëpp di gërëm ñëpp mboolem ku ñu doon teewlu rek te ñu doon seetaan rek ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal jàmm aussi di ko sàkku ci yow di ñaan Sénégal gi yàlla na fi yàlla def jàmm macha allah suñu émission bi ak suñu télé bi yàlla na ko yàlla yokk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm ñëpp bu baax di sant ñëpp macha allah mboolem ku ñu doon seetaan rek ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm waaw bàyyi ñu këru diine yëpp di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla dooli jàmm di sant waa yaraax ji nga xamante ni foofu laa jóge mboolem nabiyee bu fa nekk rek ak mboolem oustaz bu fa nekk rek maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant waa Jamaa TV bi yëpp mboolem ku fiy liggéeyee rek personnel kër gi rek maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jox dig daje insha allahu rabbi àjjuma bi ñëw ci yeneen invité wala ci beneen oustaz wala ci beneen nabiyee insha allahu rabbi yàlla nañu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع